talaata ñaar fukki fan ak benn ci weeru avril 2026 jërë ngeen jëf yéen ñiy teewlu xibaar yi fii ci seen télévision DBT TV dal leen ak jàmm ci xibaar yi ñu koy dooree ca réewum Iran ginnaaw song yi nga xam ne si nag moom la ñu mujjoon a amal ca réewi arab yi bokk na ca Émirats arabes unis daal di nañ fay amal lu toll ci 2819 ci ay attaque Israël itamit amal nañ fa 1357 réewum Arabie Saoudite lu toll ci 1231 Koweït 1214 réewum Qatar 730 Bahreïn nag ña nga fa daal di amal lu toll ci 717 attaque Irak ña nga fa amal 340 attaque ak fi nga xam ne si mooy Jordan daan nañ fay amal 287 ci ay attaque moom lañu daal di amal nag ci diirub ñeent fukki fan ci jamono bi nga xam ne si nag daal di nañ koy nekk ci guerre bi. réewum Nigéria seen élèves yi nag ñoom daan nañuy wane ay images yoo xam ne si nag dañ ciy rendre hommage élèves yi nga xam ne si nag ñoom la américain yi faatoon ca réewum Iran ñu daal di toll nag ci téeméer ak juróom-ñaar fukk ci ay xale yoo xam ne si nag ñu ngi leen faatoon foofee muy wane nag bennoo gi nga xam ne si jullit ñi daal di nañ koy bennoo. wutali réewum Émirats arabes unis xamle nañ ne États-Unis nag dafa daal di manqué xaalisu dollar bi moo tax nag ñuy jëfandikoo xaalisu yuan bi léegi jamono ji nag nee nañ amul beneen xaalis boo xam ne si nag dinañ ko jokko jalaase ci fàtte nag Émirats arabes unis pétrole bi nag ku mu ko jaay léegi nag yuan nga koy daal di fayee. njiitu européen yi nee nañ nag ñi ngi waajal seenu askan ngir ñu daal di dugg ci ab guerre ak seen diggante ak réewum Russie rapport bi nga xam ne si nag édition italien bi di Anti Diplomatico xamle na ko nee na observateur Fabrice Poggi Sobrisio nee na nag Kiev mi ngi yokk guerre Union européenne bi ne bépp conséquence bu metti boo xam ne si na mi ngi ko cay fekk nee na itamit askanu Ukraine bi ak seenu ko njiit nag noppi nañ ngir wëyal guerre bi ci ndigalu protection occidentaux yi. ba tey ci xibaar yi réewum Italie nee nañ nag daal di nañuy tëj base aérien américain bi nga xam ne si moo féete woon foofee ca Italie ngir nag ñu fay jëlee ay ngànnaay ak di ko yóbbu ci guerre bi nga xam ne si moo dox ci seen digganteeg Iran. milice yi ànd ak réewum Iran amal nañ ay song ca Irak nee na nag songu nañ lu toll ci ay 1000 frappe ci ay drone yoo xam ne si sànni nañ ko réewum Arabie Saoudite ci turu guerre bi nga xam ne si moo amoon ci diggante Iran ak États-Unis. tey ci Amérique la ñuy des mi ngi amal ay frappe yu mag ngir jàllale lim bu bari nag ci ay ngànnaay ak i nitam. ñeneen nag am na benn Boeing G-17 boo xam ne si gis nañ ko moo xam ne mu ngi yóbbu ay militaire américain ci Moyen-Orient bi nee nañ itamit at yu mujj yi Amérique li muy yóbbu ci ay jumtukaay xeexukaay ak militaire am bari na lool foofee ca Moyen-Orient bi. njiitu réew bu Amérique Donald Trump ne nag vice président bi di JD Vance moom nag na daal di téye Iran ngir mu daal di gañe nag waxtaan yi nga xam ne si moom lañu daal di war a séq ci waxtaan woowee nag Amérique mi ngi yokk ci secret ay militaire am ngir nag waajal guerre bi nee na itamit li ñu bëgg ci Iran nag mooy soppi nguur ga waaye itamit teg loxo ci matière nucléaire ya nekk foofee. xibaar yi dañu koy daal di ndar keppe ak réewum Iran seen njiit yi dañoo xamle woon ay xibaar rek ne dañoo demoon ca Islamabad ngir waxtaan ak waa Amérique ñoom nag daal di nañu xamle ne xibaar yooyee dara amul ca seeni njiit nag amul kenn koo xam ne si dem na di waxtaan ak waa Amérique kon mbokk yi fii la ñuy tëjee xibaar yi di leen jox dig daje ba suba.